dëkk bi des fois mu toll foo xam ni da ngay dégg ñu naan sëriñ si nañu wax sëriñ si nañu wax may wax ni itam man de jàpp naa ne sëriñ si ñu ngi wax. dama mës a wax ni sëriñ si li ñuy wax lépp su ko nit ñi doon jëfe te sëriñ si li ñuy wax jóge ci suñu borom subhanahu wa taala ak ci yonent am sallallahu alayhi wa sallam di nettali itam waxu mag ñu baax ñi li sëriñ si wax lépp su ko nit ñi doon jëfe damay jàpp ni réew mi du toll ci yenn situation ba ñu naan sëriñ si nañu wax. mën naa dégg nit ñi ne ah sëriñ si nañu fàttali waaye nag fa zakkir in nafaati zikra waaye sa yazakkaru man yaxsha. nit ñi sëriñ bi lu mu fàttali te yow mi muy fàttali ragaluk yàlla nekkul ci yow gëwuma fàttali gi jëriñ la. mën naa dégg ñu ne sëriñ si nañuy fàttali wala sëriñ si nañuy àtte ndax boroom kër goo xam ni saa su ne mu dajee leen njabootam di leen yedd di leen waar juboo leen séq leen lu baax waaye boroom kër gi saa yu génnee waa kër gay xeex lu ñuy wax boroom kër gi del wax ak sa waa kër mi ngi wax ak ñoom lenn la mën mooy àtte. beneen bi mooy médecin bi lu mu la bëgg soo feebaree su lu mënul téye hospitalisé la lenn la mën ci yow lekkal li bul lekk li naanal garab bi bul naan li. médecin mënul foo jëm mu topp la su la médecin bi waxee lam la wax jëfewoo ko médecin nag du gedd kii de dama ko waxoon mu bañ a def lii def na ko duma ko faj déedéet médecin bi lu mu mën mooy jël faj la fàttaliwaat la li nga war a def ak li nga warta def. moo tax ma wax ni sëriñ si ñu ngi naan nit ñi bàyyi leen wor nit ñi bàyyi leen jël lu ngeen moomul nit ñi bàyyi leen tooñ nit ñi bàyyi leen wax lu dul dëgg bàyyi leen wax lu ngeen gëmul bàyyi leen ger di leen àtte dëgg bàyyi leen tooñ bàyyi leen jël alalu jàmbur defe naa sëriñ si ñu ngi koy wax. moo tax ma wax ni sëriñ si li ñuy wax lépp su ko nit ñi doon jëfe jàpp naa ni réew mi duñu toll ci yenn situation yi nañ ci bàyyi xel. waaye ma fàttali itam ni bu kenn noppi te dama wax ni sëriñ bi na wax te yow mi naan sëriñ bi na wax avant sëriñ bee wax li nga bëgg sëriñ bi wax ko poosé nga ko sa nopp ba pare su tombeek sëriñ bi wax ko nga ne sëriñ bii mooy waaj su tombeek li nga bëgg sëriñ bi wax ko nga ne sëriñ bii du dara. damay wax ni suñu tolloo jamono joo xam ni mag dina bëgg wax sax mag dina bëgg intervenir sax mais day hésiter ndax wax ju ñaaw ji ci internet bi foofu nag war nañ sonné alarme bi. am na mag ñoo xam ni bëgg nañu wax dañu war a wax sax waaye am na mag moo xam ne su ko leeree ni saa yu waxee dina am ko wax ju ñaaw te koo gis fii ci àdduna ci réew mi am na njaboot te am na kilifa yoo xam ni bëgguñu ubbi ay buntu werante ci internet bi. moo tax nañu ci bàyyi xel